sëñ Ndaam Abdourahman Lo nga xam ne booba Mbakol la nekkoon bi woote bi di ñëw ci ab yónneen moom da dox sëñ Ndaam Abdourahman Lo ñëw jaayante sëñ Mbakke Bousso sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëmmooy mag ñi jaayante sëñ Ahmadou Fadiama Ñang ba ci sëñ Mor Ndiaye Taggaar nga xam ne fukk yu jëkk yooyu day jeex ñu jaayante ak Serigne Touba bi ñu jaayante ak Serigne bi ca Mbakke Kajoor nga bàyyi xel nag ne jëkk sëñ bi ñëw sayxu tarbiyam sayxu taalim moo amoon muy Serigne buy jàngale di ami àllarba ak i dibéer bu say donga baree nga ami soxna bu nawet jotee ngeen dem ca tool ya ñu liggéeyal la loola dana la may barke ba tax nga seex waaye tufle law lor mbooloo topp la di wóoyu saw sant di la liggéeyal ci sawu jant sëñ Tuubaa ko fi jëkk andi loolu waxi Serigne Moussa Ka la ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Touba ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul ndax gumba gistul leeru jant yéem naa Serigne Touba kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk sayidul kaw nañ leen jox Serigne Touba gi ñoon naa ne yaay wóotaatu jol màkk ci defar ku koy sikki sàkka réere jagleeg Serigne Touba Serigne Touba moo doon rasulullahi arfan bi arfin dëgg la de bokk ak moom aw defiin antal murabbi la ko naar ba wax bi maa rabbal aminu bihi harfan bi harfin fa ma fil jili sharwaka yow ni nga yaree li nga woote li nga indi mooy li rasulullahi indi wuutewul ak moom gis nga Sëñ Tuubaa dee su ko déggee ci mbedd dee su ko jàppee ci ku la neex Sëñ Tuubaa léppam dafa leer loo ca bëgg a dégg mën nga koo dégg waaye hôpital boo dem am na margu bokk yi koo foo dem rek am na ku melut na sëñ bi bëgg na kilifaam bëgg boo dajee nit ci mbedd mi àtte ci sëñ bi na xoolal yoon yi xoolal murid yi yaa ngi juum am na ñoo war a xool teg leen bët ajjuma ji bi sëñ bi wootee loolu am yoonu murid ci la taxawee muy yoon woo xam ne nag yoonu murid buñ la laajee lu mu doon mooy a tariqatu suufiya alhaadiya ila allah asasaha cheikhul qadimi ala al imani wal islami wal ihsan yoonu murid ci ñetti kenn la tege iman islam ihsan te waxalaat na ko boppam feneen foo xam ne bi ko gouverneur général di laaj fukki laaj ak juróom-ñett da caa bokk sa yoon wi ci loo ko teg yan principe nga ko formé mu ne ussu tariqati al imanu bi tawxid wal islaamu bi fiq wal ihsaanu bi tasawufi iman islam ihsan la Sëñ Tuubaa teg ci yoon wi mooy gëm yàlla jëfe sa diine ak rafetal ko ci la Sëñ Tuubaa teg yoonu murit lii ne Sëñ Tuubaa sose yoonu murit mu nekk yoon woo xam ne day sukkandiku ci ñeent xam-xam liggéey jaamu yàlla teggin yun gërëm nekk yoon woo xam ne baidatun anil ifraati wa tafriiti dafa sori ëppal ak yéesal maanaam du yoon woo xam ne dañ naan lii manqué na ci nañ ko ci dolli du yoon woo xam ne dañ naan lii ëpp na ci nañ ko wàññi maanaam yoon la woo xam ne yoonu diggu doomu la ci jëpp-jëf yoo xam ne ña ngi koy jëf moom la Serigne Touba taxawal ca dëkk boobu ñu xam ne Mbàkke Kajoor jot ci ndigalul boroomam mu jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mu waxal boppam lu leer amarani rabbi bi anu sariha bi annani malaadun wahiman wa mafsaun fa man arada al xayra fii kiltay daarani falyalus bii yàllaa ma wax ne naa wax nit ñi ne leen man Ahmadou Bamba maay rawukaay bi maay wuccukaay bi maay xettilukaay bi ku bëgg jàmmi adduna ak alaxira kaay jox ma sa bopp loolu ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba mu woote bi ci Mbàkke Kajoor toll ci fanweeri at way juróom yëpp génn adduna mu taxaw woote aw yoonam mu yoonu tasawuf di yoonu tërbiya di yoonu tarqiya di yoonu xam-xam di yoonu liggéey di yoonu jaamu yàlla di yoon woo xam ne ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko woon wàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba loolu mooy sabab bi tax sëñ bi sañ ci yoon bi kon ndigal la ndigal loolu mu am te kenn ku mas a am ab tariqa suufiya sëñ bi jaar na fa yow topp sa mbir ba jot ca am ngërëmam bi mu sëncagul yoonu boppam jël na wirdu qadiriya jël na wirdu tijaniya jël na wirdu saadali ba am ngërëmul Cheikh Abdul Qadir Jaylani am ngërëmul Cheikh Amadou Tijani am ngërëmul saadali ba wax ne kenn ku nekk gërëm na ma radiyallahu li sibtuhul Jilani ba ila axiri kenn ku ci nekk gërëm ko na ko jërëjëf ba mu am sañ-sañub joxe wirdu qadir sañ a joxe wirdu tijaan ndax ci biir tariqa bi am na ci ñooñ moo leen joxal boppam wirdu tijaan ñu ngi ko yor moom sëriñ bi ndax ni ko Cheikh Amadou Tidiane Chérif sañ a joxee ni la ko sañ a joxee ni ko Cheikh Abdul Qadir Jilani sañ a joxee ni la ko joxee ndax gërëm nañ ko kenn ku ci nekk ba mu sañ a joxe wirdu yooye kon jaar na ci tariqa suufiya yooye ba noonee mu ko jaaree nag ba jot ca bu dee mazahib yi it Sëñ Tuubaa juyoowul ak benn mazhab maanaam juyoo nga xam ne aimati fiq imaamul al malik nga xam ne al maliki wa shafii hanafi hanbali dafa mboolem kutubul arbaa yi nga xam ne mooy madahibul arbaa yi Sëñ Tuubaa daf ko am nga xam ne lay am imaamu maliki am shafii hanafi ana ahmadi loolu moo tax mais moom daf noo digal noonu ñu des ci al maliki nga xam ne ñun ay maliki yoon lañ loolu lañ sëñ bi digal te defe naa ñu ëpp ci sowu jant ci loolu la ñuy jëfandikoo mu taxawal yoon woowu nag di jëfandikoo wird yooyu ba jot ndigal taxawal yoonu boppam bi mu nekkee Mbàkke Kajoor
taxawal yoon wi di tàggat mag ñi di leen yar te ñi jaayante ak moom it na nga bàyyi xel ne wóotewul rek ñu ne daa am ku jóge fee ñëw ba ku ko dimbale wala na déedéet borom yi xam-xam borom juddu yu rafet borom cëri yàlla borom wilaayatu ñoo ñëw jaayante ak Serigne Touba bàyyi lañ jàppoon lépp ñëw ci moom mi woote it Serigne Touba wóotewul dara lu may yàlla. am na ci mag ñu ku ñuy wax Serigne Mansour Diaw bi muy tagg Serigne Touba dafa wax ne daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah nee na Serigne Touba wóotewul dara lu ca waay boole yaa ko ca boole waaye moom li mu woote mooy yàllay kese te loolu waxoon na ko Mame Mor Diarra mii magam waxoon na ko Serigne Cheikhou Bousso mi nga xam ne sëñ Bousso bee ko jur muy taaw Serigne Bousso be sëñ Bousso bi tudde ko Cheikh Amadou Fouti yu Taal taaw Serigne Bousso be sëñ Bousso be soxna Diarra ñoo bokk lépp fii Sonatel bu Mbàkke bi nekk fii lay leen Serigne Touba woolu bis daane na ngeen ma fa fekk kuy ñëw nag bul ànd ak kenn wala ko àndal bu mu agsi kenn ku ne bi nga ñëwee ki lay santu daa toog maam borom Saam toog Serigne Cheikhou Bousso toog sëñ Touba na leen da ngeen doon ñaan ba yàlla nungu seenu ñaan da ngeen doon jaamu yàlla ba di ñaan yàlla ba yàlla nungu seenu ñaan te nungoo ko ci man ndax bi ma yàlla ne jëyi jamono mbooleem gaa ñu baax ñëpp ku ne bu sañoon ma wàcc sama néeg ma wàcc ci néegam man Ahmadou Bamba waaye yéen ci seen ñaan yi nungu la yàlla defee ma wàcc seen néeg waaye nag woote naa Kajoor dana ñëw Bawal dana ñëw Siin dana ñëw Saalum dana ñëw te ku ne booy ñëw melaw fa nga jógee moom ngay indaale waaye lu yàgg-yàgg nag li ngeen nekkoon yéen muy jaamu yàlla ak ñaan ba lii am bu leen ci jóg lu yàgg-yàgg kon yàllay kese la Serigne Touba woote yàllay kese képp la Serigne Touba woote daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah nga xam ne amul dara lu muy woote bi mu wooyee nit ñi ñu ñëw yàlla la leen won ndax la ngay xamee ne yàlla la leen won bi mu leen di jàngal lan mooy comportement bi ab murid war a mel ak lan moo di ak murid ak yan dayoo la war a am ca ngay xamee ne yàllay kese la woote mës ta wax kenn toppee ma sa bakkan ndax da koy tere ndax moom daa xeex ak bakkanam xeex ak bànneexam xeex ak adduna xeex ak seytaane sëñ Touba kenn du ne li ko bakkan defal wala bànneex yàllaa ko ne qahartali nafsi qahartali hawa wa suua wal idlala suxtali siwa yàllaa ma notal sama bakkan notal ma sama bànneex notal ma seytaane notal ma adduna te adduna moom nit ñooy sàkku cee mucc sëñ Touba ne na maa egg ci jamono foo xam ne adduna moom mooy bëgg a mucc ci man ñeenti noonu yëpp mucc naa ci fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faraqu min qasdi durriya lii du ne taqat salama seytaane daw na bakkan daw na bànneex daw na adduna daw na tàggoog man ma set wicc war a wommat nag no si jaam ñi jëme leen ci borom bi subhanahu wa taala bi mu wootee yoon wii nag nga xam ne yàlla kese rek ko taxoon di woote suñu borom la jëm fa la jëmee nit ñi lu tax bi mu ne bëreet yàlla la jëm yàllaa ko tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jàll mu waxit ne sama topp ci yett laa ko teg banaytu taatiya bi tibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa sëñ Tuubaa nee na yoon wi ma ne topp gi may topp yàlla ci yetti mbir la ne alquranul karim hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li borom xam-xam yi saxal lenn lu sëñ Tuubaa mës a jëf baa mu digle ku ko jëf baa ku mu yar nga jëf ko mu jooyoog alquran amut baa mu jooyoog hadiis amut baa mu jooyoog li borom xam-xam yi jooy mënoo koo xam nag yow ndax li xam-xam kenn du ko ngacc kenn mënu ko jeexal rawatina loo xamut sëñ Tuubaa fi mu toll ci digganteem ak boromam kenn xamu fi mu toll ci digganteem ak rasulullah kenn xamu foo xamul jotoo ko nag mënoo faa dem bay atte borom te rabat maqaami an siwal baaxil karim waaye ne ni abudun xadimun la yarim sama maqaama fadlu ci mbindeef yépp man maay abdullahi wa xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nasaxani mi lal wara baaxil xadim allamahum bi anniyal abdul xadim yàlla ma sempe ci nit ñi teg ma fee ne leen kii mooy abdul xadim al abdul xadim mooy ki boole al ibadatu wal xidma mooy ñaari tànk yi mu yor bii da koo teg ci toolub rasulullahi bii mu teg ko ci toolub jaamu boromam ay guddeem di jaamu yàlla ay bëccëgam di jaamu yàlla amul temps layaalihi asrarun wa ayaamu hudan wa awqaatuhu barrun wan fasu shukuru noo gum nooyi da cay sant yàlla ay guddeem li naan laylatul xadr weer wi ci la bés sàngam Sëñ Tuubaa guddeem yépp laylatul xadr yaqumu layaali laylatan ba'da laylatin fa kullu layaali indahu laylatul xadr kon jaamu yàllaa ko tax a jóg ci boromam la jëkk ci yi la sukkandikoo alquran moom mu jël ne mooy sama mbir ci laay wammatoo alquran la jàpp dafa wax ne maasikan bil kitaabi maska dariri bi yeddil qaidi l basiri l muayni nee na gumba gu jël ab tumam jox njaccaar mu di ko wammatal fu mu aw mu aw noonu laa def ci alquran alquran a may wammat alquran a may tàggat alquran a may giide ci mépp mbir alquran jooju mu jël moom la jël yoon wi teg ko ci
jël hadiisu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam teg ko ci jël li borom xam-xam yi saxal teg ko ci ma nekkul ci yoonu tàndalaatu nekkul ci yoonu dajalew ni di leen nongatu wala di leen nax wala di leen liggéeyloo. Sëñ Tuubaa day bàyyi defal yàlla daa dem fa yàlla ba egg fa liggéey Rasulullaahi ba am ngërëm dellu si nag ne ana ko bëgg a dem ñoo mën dem ma yóbbaale la. loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jóg tàggat nit ñi ci yoon woowu yar mag ñi nag ci melo yii di leen tàggat ci tàggatin wu metti boo demee ci Cheikh Ahmadou Lamine Diop Adda ni dane minhaju riyaada bi sëñ bi yoroon méthode bi mu daan tàggate nit ñi di leen yar mooy bi ci yëg xiif mag ñi dañ daan liggéey suba ba ngoon di yett di yanu di taxan di root ba ngoon jot nga bu pepp lañ lay jox wala kibéerug satal ak ndox nga koy jàllalee boo ko amatee waxtu waa del siwaat te du dox sa diggante ak naafila dox sa diggante ak jàng alxuraan dox sa diggante yanu ji kon xiifa ci jëkk ba ci topp bari sikar muy jàng alxuraan ak di sikar ndax xaside yi ci ëpp ci mu àllafaat yi nga xam ne sëñ bi def koo taalif muy am daax yi ak salawaat yi daanaka bi muy ñëw Daaru Salaam ñëw Tuubaa la ko tàmbali taalif waaye li jiitu ci yooyu li muy bind day dem ci tasawuf wala mu jëm tawxiid wala mu jëm ci fiq tàggat googu mu tàggat mag ñooñu di leen yar ci yoonu yàlla mu xamal leen ne nan ab murid mel ndax looloo ko tax a woote mu ne al muridu huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afalihi mënoo nekk mukk murid te doonoo ab julit faaw nga nekk aji gëm nekk ab julit nekk aji rafetal mu ne te foo jëm ngërëmul yàlla ngay sax fi ne sëñ Tuubaa nee na murid du yëngu benn yëngu ngir intérêt bu teew isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani ay su xasada foo jëm ngërëmul yàlla ca ngay moo lay tax a jóg ngërëmul yàlla ngay wuti mu ne moo ci jiitu kon doo bëgg wala ngay bañ wala lenn lu dul jëm ci borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne wasful muridi tarkul iraada li wëcci man yafalu ma araad melaw murid mooy bàyyi sag nammeel jënde ko melaw borom bi subhanahu wa taala muy nammeelu yàlla moo jiitu ci melaw yi nit ki di am te lan moo di ab jullit lan mooy aji gëm bala nga egg ci état bu nekk dëgg-dëggi murid gëm yàlla ban moo ci jiitu yonent bi alayhi salaam nee na laa yuminu ahadukum ataa yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi laa yakmulu imaani ahadukum ataa yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen gëm yàlla du mat ndare lim bëggal boppam da ngay bëggal sa bokk saa yoo yëgee ci sa xol ne yéene nga sa mbokkum jullit ab safaan yow doonatu aji gëm kon boobu mooy état bi ci jiitu ba ca topp mooy muslim mooy jullit ñi dañuy mucc sa lori làmmiñ mucc sa lori loxo muhsin mooy booy jaamu yàlla nga yëg ne mi ngi leen la jàkk ndax ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun yàlla dara na buur ci moom yett yi ngay boole ba noppi doora doon dëgg aji gëm yàlla di jullit doora doon ab murit kon état bu sore la maanaam du tëb dal lii gars yi bëgg a def rek nga xam ne da ngay sóobu ci takkusaan gi bu timis di ñëw nga yegg nga xam ne jéggi nga murit jéggi jullit yaa nga ca Baay Faal te fi ne da ngay jéggi doon jullit doon murit doora dem ci Baay Faal gaa ñu ne dañuy sote da ngay tëb rek jébbalu tey suba nga cadré. kon am na différence entre murit dëgg ak murit saadix. waaw xam nga murit moo am. waaw murit saadix. murit saalik. murit waasil. différence bi lan la. maanaam murit saadix. mooy gëbi bi nga xam ne. xam nga boo nekkee murit rek mooy gëbi bi. kenn ñëw tey yóbbu ko Dakar Bango. bëgg nañ nga dellu si waat ci murit yi am façon murit yi am. question bi nga posé woon ci loolu laa ñëw. moom laay leeral xam nga tey. militaire bi nga xam ne gëbi bi nga xam ne ñëw na tey ci quartier gi. ñu solal ko tenue militaire.